أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit yi, mbokk dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk, seen wëlëre, seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall moo dellu siwaat ci seen Jama TV ci seen émission xam sa diine. ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan, commencé sunuy wax ak sunuy jëf ci turu yàlla, sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ni mooy yërëm bépp mbindeef bu nekk àddina, di yërëm jullit bu ko neex alaaxira, di sant buur bi nu may ñu fekkee te bi nu fekkee ñu tal ko, di julli di sëlmal ci sangum mbindeef yi muy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu mbokk jullit yi nu jàkkaar lool, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kum ci mën a doon ak foo mën a nekk, ñoo ngi la fekk fa nga nekk di la jox sunu loxo xol. ginnaaw bu nuyoo ziyaara, di nuyu xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di dem ba Touba, di nuyu di ñaanal Sëriñ Muntaxa, yal na saa borom subhanahu wa taala doole guddal fanam. bu nu fa génnee dugg dem ba Tiwaawan, di nuyu di ziyaara alxalifa Sëriñ Babacar Sy Mansour ak njabootu Seydi Hadji Malick gépp. Sëriñ Babacar Sy Mansour yal na saa borom subhanahu wa taala doole guddal fanam, yokk wéram, dëgëral taxawaayam ndeysaan. mais bu nu génnee foofu di dugg ba fu mel ni Njaasaan, ñoom it di leen nuyu bu baax, di ñaanal xalifa bi ci ndono maamam, sunu borom mi leen yan ñoom xalifa yi yal na leen téeñal. mais du nu fàtte Yoof ba Kambureen ba Kawlax, Medina Baay wala Léona, moo xam Cenaba wala Nguraan ba ci Nimsaat, képp ku fu ci nitu diine nekk rek te yore sa ndona maam, ñoo ngi leen di ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu doolee guddal seen fan, yokk seen wér. di nuyu ku mel ni borom kër gi muy Seydi Wuri Ba, ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. di ñaanal way jiitu yi, way dawlu yi ndeysaan, sunu borom mi am njéggal te am yërmande, yal na leen doole jéggal, yal na leen doole yërëm. mboolem fu jullit nekk rek, jullit bi jëkk a dugg suuf ba jullit bi mujj a dugg suuf, sunu boroom yal na leen doole jéggal te doole leen yërëm. kum fekk ci jafe-jafe yal na ko yàlla teggi, kum fekk ci xewal yal na ko yàlla yokk. di ñaanal way feebar yi, moo xam ku tëdd hôpital wala feebar bu nekk ci kër, képp koo xam ne rek yaa ngi mettit te sunu boroom mi boroom feebar te di ko tegee, ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla fëgg seen bopp te bu nu jógee bu nu tëddaat. feebar nag mbokk yi lu baax la, donte ni metti na mais baax na ci jullit, ndax feebar mbokk yi ci ñaar lay dox. benn bi sunu borom bëgg la tappal benn garaat, am dimension boo war a àgg te julli mënu la ko may, woor mënu la ko may, saraxa mënu la ko may,
li la mën a tax a yëg ci grade boobu ci martaba boobu mooy sunu borom subhanahu wa taala teg la feebar nga muñ ko mettit wa ak yëkkati sa alal di jënd ordonnance muñ googu ngay muñ rek moo la mën a yéegal ci martaba boobu. kon feebar léeg-léeg mu ñëw ci côté biit. deuxième bi mooy ñaareel bi, feebar dina ñëw ci nan tooñ nga sunu boroom, moo xam yëg nga moo xam yëgoo, moo xam bakkaar bu mag la walla bu ndaw, mais sunu boroom bëgg na la mbëggeel goo xam ni yéenewu la safara te bëgg na la jéggal bakkaar boobu, te mën na am sa xel génn na ci ba fàtte nga ko ba yow te lu ko jégglu. te bakkaar képp ku ko deewaale rek tâche la, te tâche il faut mu dugg safara ñu nettoyer ko parce que bakkaar tâche la. moom la alxuraan di nettali naa kallaa barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibun, mu ni seen xol ya dem na ba xumaak ngir yàgga def gun yàgga def bakkaar, dem na ba xol ba yàqu ne ñuul na kukk. pour heure boo defee bakkaar mu nekk benn point bu noir. pour wax la mbokk mi, bakkaar boobu nga def te sunu borom bëgg na la ko jéggal, yéenewu la jafe-jafe ëllëg, te mën na am yow xamoo ko walla fàtte nga ko, walla nga jàpp ni sax defoo bakkaar. léegi sunu borom ci mbaaxam te yéenewu la ay duma, mu jël feebar teg ci sa kaw. muñ googu ngay muñ feebar bi ak feebar boobu ci la sunu borom subhanahu wa taala di jéggale bakkaar boobu. moo tax nitu yàlla yi bu nu musaana toog benn jamono te dara dalu leen, dañ naan ndax yàlla da leen a fàtte. pour wax la feebar lu am solo ci nit la, te même bu dul woon loolu sax feebar dafay dellu nit ki ci yàlla. ndax nit ki jamono yi mu feebaree jamono yooyu la jege yàlla, jamono yi la gën a jege yàlla. moo tax ci jàngale rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ni bu la sunu boroom subhanahu wa taala dénkee dëkkandoo bu tawat, mu ni boo jugee bay dem di ko seeti, boo demee bul fa yàgg, bul wax ak moom wax ju bari. mu ni waaye boo tourné ba war a delluwaat sa kër, tàllal koy loxo ni ko ñaanal ma, parce que way feebar jooju lu mu wax sunu boroom subhanahu wa taala jëfandikoo loolu, parce que moment yooyu dafa jege yàlla. ki feebar moo la gën a jege yàlla. kon way tawati muy feebar ñu xam ni yiw la, feebar yiw la, doonte ni metti na waaye yiw la. kon way feebar yi nekk hôpital wala ci biir kër yi, yal na leen sunu boroom subhanahu wa taala fëgg seen bopp, parce que bari na feebar bu të docteur te tëwul yàlla. kon yal na yàlla fëgg seen bopp. di ñaanal boroom soxla yi, ñi nga xam ne ñoo ngi soxla ba mënunoo nelaw, wala ñoo ngi ak problème bu man doon, ndax nit nag bu ko kenn xeebal soxlaam. fépp fu jullit nekk rek te am lu nekk ci sa bopp lu la tee nelaw, moo xam projet boo bëgg a exploiter la, wala moo xam jafe-jafe bor la, wala moo xam jafe-jafe bu mën a doon rek ba teelaa nelaw, sunu boroom subhanahu wa taala yal na ko faj ba nga nelaw ba biddanti, ndax am na ko mën na ko te mu def ko wàññiwu ko dara. parce que sunu boroom subhanahu wa taala li mu yor daf koy joxe te du jeex.
te nag moom doyewu ko dara. bi ci des mu ni laaj leen ma jox leen, mu ne bu ngeen ma laajee rek ma jox leen. kon mbokk mi na nga xam ni laaj ñaan mooy jaamu yàlla bi gën a kawe, mooy tawxiid dëgg. parce que boo demee ba tàllal sa ñaari loxo sunu boroom subhanahu wa taala, loolu mi nga wane ni aw ma mënuma xaw ma, yow rek yaa am. boo ko tuddee ci sa làmmañ ci yow loolu nga wane, ndax kii laaj kay mooy amul, bu aman du laaj. moo tax ñaan yàlla mooy jaamu yàlla bu foor la. waaye nag naka lañ koy defee moom ñaan? mag ñi di ci jàngale ni mi ngi mel ni boroom kër gu xëy togg benn mbana laax, bi mu paree mu teg yor mbatoom ni daf koy saraxe. nit ñi ñëw yor seen assiette mu ciy def, yow boo dikkee tàllal sa assiette defu ci, bul sikk boroom kër gi, xoolaatal sa bopp ndax assiette bi nga yor set na walla setul. bu assiette bi setan rek mu def ci, kon xoolaatal. pour wax la ni bari na ku naa dama ñaan ba sonn, mais na xoolaat boppam. xoolaatal sa bopp. parce que alquran fa mu nekkan ba léegi jógu fa, na mu meleen ba léegi noonu la mel. ña ca daan jëriñu ba léegi boo melee comme ni nu mel man ci jëriñu. kon boo tàllalee sunu boroom subhanahu wa taala ñaari yoon ba ñetti yoon te la ngay laaj gisoo ko, xoolaatal sa bopp. ndax sunu boroom subhanahu wa taala mu ni moom rus na jaamam tàllal ko loxo mu di ko neenal. waaye léeg-léeg nga la jàpp ni joxu la, fekk na jox na la, yaa xamul la mu la jox. sinon lii nga koy laaj arrangé wu la yow, mu sensé ko jox la leneen, nga jàpp ni sa ñaan nanguwul, fekk na nangu na. ndax man nga tàllal sunu boroom subhanahu wa taala say loxo di ko ñaan oto, sunu boroom gis ni bu la mayee oto da nga ci accidenté ba di nga teel a faatu, te sunu boroom yéene na la nga dund ba ci kanam, mu bañ la jox oto boobu te jox la leneen, nga jàpp ni mayu la nag oto bi nga koy ñaan, fekk na jox na la, mais oto la joxul, mais leneen la jox. ba tax na sunu boroom moom boo ko laajee rekk mu jox la. ko defee mbokk yi, ni arab di waxe ne jamono bu nekk ak waxoom. ñoo ngi génne ci tabaski ak xaji Makka, léegi ñu nekk ci weer wu wax muharram, muy tamxarit. naka la ko diine gise ak ndax ni ko diine indee ñun ñoo ngi koy dunde noonu walla déet? parce que l'islam bàyyiwul dara, préparé na lépp lu bees amu fi.
lu bees amu fi l'islam préparé na lépp muharram nag di weer wu tedd weer wu màgg di weeru tuub di weer woo xam ni li ci daje bari na di weeru jaamu yàlla yonent yu bari sunu boroom subhaanahu wa taala ci leen jéggale weer wii di muharram olof di ko wax tamxarit bari na événement yu ci am sunu maam Adama alayhi salaamullah bi ko sunu boroom subhanahu wa taala bindee te boole kook soxnaam sa muy Hawa ak la ca xew ba mu koy bind parce que bi mu nammee bind doomu aadama woote ne benn réunion bu mag woo ko malaaka yi mu am lu mu leen wax waaye ñoom ci seen gàtt xam-xam nanguwunu li sunu boroom subhanahu wa taala wax ak ñoom nangu nin ko déggee te booba sunu boroom tàgguwu leen daf leen di yëgal parce que bi mu leen naa inni jaaxalun fil ardi xalifa dama bëgg a bind ku ma représenté ci kaw suuf wuutuma ci kaw suuf am ci yoo xam ne moo koy defal malaaka yi dañ ni ko déedéet atajaxalu man yufsidu ndax da ngay dugal da ngay bind koo xam ne yàqkat lay nekk ci kaw suuf te sunu boroom ñun am nañ yaakaar ne loolu li nga bëgg ñoo ngi la koy defal ñoo ngi lay sujjootal ñoo ngi lay rukkool ñoo ngi ci say ndigal loo digle ñu def loo tere ñu bàyyi kon bul bindaat ba nen mbindeef boo xam ni daal day dikk di mooy say ndigal sunu boroom ni leen xam naa loo xam ni xamu leen ko ak la ca xew lépp nag ca histoire ba mais donte ni taxunu jóg waaye bi mu bindee mam Adama mu tëdd di nelaw tuuti ay 14 heures 17 heures mu bind Hawa muy wéttalam sunu borom ni ko jël ko soxna kon mbindeef bi mu doon wax malaaka yi bind na ko muy nit ñoo ngi ñëw nag ci tamxarit la ñu ñëw waaye pour wax la weer wi li ci xew moo bari après mu woo leen ñoom malaaka yi ni leen kii de laa bind bëgg mu wàcc ci kaw suuf ni leen nag nuyu leen ko fa sajadu kulluhum ñoom ñépp ñu ànd rot nuyu ko ndeysaan waaye comme que bi sunu boroom subhanahu wa taala di wax ak ñoom comme que d'accord wuñu woon accepté wuñu woon pour mu bind Adama am lu leen sunu boroom laaj ñoom mënuñu koo xam Adama moomu ñu doon xeeb moo leen ko waxal wa allama al Adama asmaa kullaha waaye nag am na ku nanguwul ku ñuy wax Iblis te la tax mu bañ du dara lu dul rekk rëy
sunu borom wax nanguwul mu ni ko pourquoi mu ni ana xayrun minhum maa ko gën xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin soo teet ku daanu rek loolu moo la daaneel fëgg sa dënn xanaa xamoo ma ku nu wàcce rek loolu tax ñu wàcce la nga dem ba fëgg sa dënn naan xamoo ni man maay nangam sunu borom wax nanguwul mu sanctionné ko daal di jël Adama ak Hawa ndeysaan teral leen jox leen foofu ñuy wax àjjana ñu nekk fa mun leen teraag yi fi nekk yépp mën ngeen cee jël terlu ni leen ak bëgguma ngeen laal ko am na loo xam ne mu leen koy tere bu ngeen ko laal waxuma laal waaye bu ngeen ko jigee sax la wax bi loolu amee ñu nekk ci biir àjjana mais comme que Iblis moom gis na leen sunu borom subhanahu wa taala di terale te yéene wu leen teraanga jooju mu nekk ci pexe naka lay def ba génne leen foofu pexe mu nekk muy fexe moom naka lay def ba Adama ak Hawa génn ci xewal gee nga xam ne sunu boroom subhanahu wa taala moo leen ko jox mu ñëw fëgg kenn ubbilu ko ñu ni ko parce que amoo autorisation pour dugg mu wàññeeku ni naka lay def ñenn ci borom téere yi ni jaan la gisal li ñuy wax serpent ñu teg benn deal mu fay ko jaan def effort ba mu dugg ci biir àjjana ñu ni dana ko parce que yow jaan am nga autorisation pour dugg àjjana te man aw ma autorisation li ma bëgg ma nekk aération nga jël ma dugal ma ci biir ma fay la ñu ni la ko Iblis fay jaan ja mooy tooke jooju nga xam ne képp ku jaan mat rek nga faatu mooy tooke jooju nekk ci jaan ñu ni Iblis a ko jël secret boobu xam-xam boobu jox moom la fayee jaan pour jaan mën ko sauver dugal ko biir àjjana comme que déggoo nan jaan doxale ko noonu ñëw na dugal Iblis parce que Iblis a nekk ngelaw mu won ko bi mu diggee ba ci biir àjjana mu gëq ko jaan tourné waat ñibbi fa mu nekkan waaye mbokk yi bi Iblis ne cëpp daal di visiter àjjana gis na ko la fa nekk ci ay teraanga muy wër appartement yi ba gis maam Adama alayhi salaamu la ak sayyidatuna Hawa fa nu toog mu dikk nuyu leen mu ni leen fii nu mu def ñu ne ko fii da xanaa neex rek lu fi manqué mu ni dara manqué wu fi lu leen fi naqari dara naqari wu fi mu ni mais am ngeen liberté pour lépp mu ni ko waaw ba mu des benn mu ni ko garab gee rek daal la sunu boroom ni bu nu ko jigee Iblis ni leen garab gee nag li tax sunu boroom te Iblis moom nangu na ni yàllaa leen moom dafa saay-saay rek parce que ci biir xuloo bi muy waat sax ci sunu boroom la waat bim naa dinaa baare yoon bi kenn du dem wa bi izzatika la wax
ci yàlla la waat kon nangu na ni yàllaa ko moom. waaye mu ni leen nag xam nga lan moo tax mu tere leen garab gële mooy bi ci gën a neex te budul dara bee mooy sajaratul xuldi mooy garab gi nga xam ni boo ko lekkee doo dee. ñaareel bi mu ni gis nga moom sunu boroom li mu am ak ni mu mel ci xam-xam ak lu ne bëggul ngeen am ko bëggul ngeen mel ko te garab gee ku ci lekk da ngay mel comme moom loolu moo tax mu tere leen ko pour wax la rek yàqkat. waaye maam Adama moom alayhi salaamullah ca mbaax ga ca jub ga mu ne daal comme que sunu borom moo nu dugal fii teraanga bu ne mu teral nu ko ba benn bekk rek la nu bàyyi sama ngor daal mayuma lee mu nu tere ñu ciy dem. wallaay ndeysaan. waaye ndeysaan ak ñaa ko war a wax ñu baal ma jigéen ñu jéggal ma dafa xaw a doy waar ci ñaa ko war a wax nag. yaay xawaa di ko man ne pour bëgg a dañ kumpa garab gi ni ko nanu dem maam Adama ni ko déedéet mu ni ko waxuma ñu lekk nan dem ñu xool. maam Adama ni ko sama xel xalaatul loolu mais comme que soxnaam la woon yaay xawaa ni ko comme que nanguwoo ñu dem ci garab gi séqatuma ko ak yow wutil kaneen daldi woon ginnaaw yaay maam Adama alayhi salaamullah mais mu toog wéet mu ne ko den dem waaye du ma jige bu demee ba jige ko rek man damay taxaw yaa xawaa ne ko aywa ñu dem. gis nga iblis bi mu jaaree ci maam Adama wax munu ci dara ci xawaa la jaar. foofu la fay jóge gis nga yaa xawaa bi mu laajee maam Ibrahima li maam Adama te maam Adama nanguwul mu fay mooy wan ko ginnaaw bi mu ko wane ginnaaw maam Adama toog xaw a wéet mujj fekk si yaay xawaa looloo waral góor mooy dem pour fay li ji sa soxna même bu meree ba dem kër yaayam yow nga solaat sa dàll wala nga taal sa oto dem fekke ko soo demee fexe jàpp ci loxo bi xëcc indi delloosiwaat ko waxuma fase nag fay laa wax muy xuloo mën na am mu mer dem kër yaayam te la ko tax di dem mooy pour bu demee mën naa am li mu bëgg mu faju mbokk mi maam Adama ànd ak yaa xawaa ñu dem ba jege maam Adama ni man fii laa yem iblis ñëw rek sëggaat ci nopp yaay xawaa bi di wax rek ba yaa xawa ni ko waa nan dem ba àgg bokk mais doo lekk maam Adama ni ko déedéet mu def comme na mu defan wonaat ko ginnaaw maam Adama toppaat ci ñëw ñu dikk ba ci garab gi mu ne dinaa agsi waaye duma lekk duma dagg ndeysaan mu di ko toppoon noonu te lépp ci liggéeyub iblis moo leen manee ndeysaan ba nu dagg bi nu daggee yaay xawa daal di jël dugal ci gémmañam commencé sàqami jàllale comme maam Adama moom nanguwul woon yeex na dugal ci gémmañam bi muy wan na ba mu agsi fii rek sunu boroom fa la ko bloqué sunu boroom daal di leen di mere nag génne leen wàcce leen ci kaw suuf looloo waral comme que yaa xawaa moom jàllale na doomam moom grain bi jàllale na ko
ci jàllale googu sunu borom ci mere moom mu ko mere fa la jaare ba ci ñaa ko war a wax jigéen di gis li ñuy wax régal par weer wu dee parce que doom boobu mu jàllale maam Adama nag bésam jotul woon a jàll fii la yem moo tax góor mooy am lii jigéen amu ko muy li fiit fa la sunu borom subhanahu wa taala yónni Seydina Jibril mu dem ba lekk foofu doom bi mu xaw a mel ni lu fot mooy yax bi ndeysaan sunu borom wàcc leen ci kaw suuf te booba Iblis loolu rekk la bëggan Iblis kontaan nag bi leen sunu borom wàccee ci kaw suuf nag ba pare ci lem ci boole mooy ni mu leen sanctionné dafa sànni kii beneen monde sànni kii ñu soree mel ni kii nekk Inde kii nekk faneen te sax noonu la ko téere indee ñu ni dafa sànni yaa Hawa Inde Seydina Adama ñu sànni ko mu fi mel ni Afrique ndeysaan te yemul ci wàcce leen foofu rek li leen doon suturaal sunu borom dindi ko solunu dàll amunu mbaxana solunu mbubb solunu tubéy ñuy daw di dem ci garab yi pour bëgg a jël ci garab yi loonu suturlu woo mais garab gu nu ñëw rek benn ci yenn yi ci téere ñu ne garab gi day déplacé wa ñenn ñi même xob yi du garab yi amal sax bu maam Adama ñëw wala yaa xaw pour bëgg a jël ci garab yi rek xob yi dem ba ci yenn ci histoire ñu ne garabu fuddan moo fa toog xaar leen suturaal leen bi ndikkee ñu dagg ci xobi garab yi fuddan yi muur ci seeni awra te la waxee naa rabbana zalamna anfusana fa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin sunu boroom ñun dañoo tooñ sunu bopp te bu fekkente ni baaloonu te yërëmoonoot dañuy gën a perte rek ndeysaan nee na ci weer wii di muharram ci la leen sunu boroom subhanahu wa taala jéggale ci la jéggal maam Adama ak yaay Hawa muy weer wii di muharram pour wax la weeru tuub la événement boobu am na ci weer wii di ñuy wax tam xarit di muharram ci arab yonentu yàlla Nuux alayhi salaamullah nga xam ni turam dëgg-dëgg sax du Nuux yaskuru la tudd mais mus na romb benn xaj mu xas ko ni ko dëgg-dëgg xaj bi yaa ñaaw xaj bi boo ko ne xasoo ma sama borom di sa borom mi ma bind moo bind ba pare nga ne ko li nga bind dara baaxu ci parce que même man su ma bindoon sama bopp may dàq ci mbindee fi ne ko nag waxuma de sa borom di sama borom moom nga saboote parce que animaux yi nag li ñuy wax bu dee xaj bi bawul loolu wax la yaa mënul comprendre mais am na ñoo xam ne comprendre nañ bu xaj bi bawee ñun la lii la wax bu ginaar gi sabee ñun la lii la wax bu muus mi ne ngeew ñun la lii la wax yonent yàlla Suleymaan bokkoon na ci ñi ko xam ba ci nit yàlla yii rek am na ñoo xam ni lépp lu animaux kii rek mën nañ la lii la wax mais yonent yàlla Nuux yàlla dogal comme que déggan na waxi bàyyi ma bi xaj bi ne boobu jooju mu xam ne xaj bi daf ko tontu ni ko xasoo ma ki la bind ma nga xas mu di ko jooy ndeysaan suba ak ngoon guddi ak bëccëg ndeysaan buy dem marché fu muy mën a dem rek muy jooy mujj ñu tudde ko jooykat loolu mooy Nuux naxaa yi firee jooy baatu arab la loolu indi turu Nuux bi même moom sunu borom subhanahu wa taala yónni na ko parce que xam ngeen ni yonent yàlla Nuux ko guddoon fan la ñu ni miilaam li ko manqué woon 50 ans la kon woote war na 950 ans doon ko woote 80 personnes ñoo ko gëm mu ni woote na guddi woote na bëccëg def na porte à porte mais ñu lànk
dem na ba moo doon nettali nee na même moom bu daan woo waa banu Israil jaalu asaabiahum fi azanihim wastaxsaw siyaabahum wasaru wastakbaru nee na dem na ba même bu leen daan woo dañuy jël seen baaraam yi dugal ci seen biir noppi yi ngir bañ a dégg waar gi mu leen di waar, jël seen yére yi muuroo ko ngir ne ko war ne ko xoolu déggunu la gisunu la. continuer mu ni sunu borom man awma pexe woote naa ba sonn. finalement mu mujj gedd mu ni yàlla sunu borom subhanahu wa taala daal li ma lay wax mooy bul bàyyi mbindeef ci kaw àddina, dumal ñépp. ni ko bul fi bàyyi. yàlla ni ko mel lu tax mu ne ko parce que bu leen fi bàyyee ñu ay ñin fi doom yin fi amit ñu mel ni ñoom rek lay doon caay-caay gi gën a métti. comme que noonu la demee nag jële fi ñépp parce que man woote naa ba sonn. sunu borom ni ko noonu nga ko gisee mu ne ko waaw mu ne ko defaral gaal bateau, demal marché nga jënd bois nga defar bateau. mu dem marché jënd bois defar bateau muy gaal. bi mu koy defar sax ñu ngi koy saboote. bu xëyee dikk daaj bu ngoonee du àgg mu ni naa bàyyi bu subaa ma complété li ci des ñu bàyyi ba guddi ñu ñëw li mu daajan lépp ñu démonté ko ñu ni yent yàlla noox dafa dof. fii géej amu fi lu muy daaji gaal daal di dajji li mu defaran te duñ yem ci dajji ko suñ demee toilette ak ñu tur ndox ba pare yooyu la ñuy jël taxal ko ci pour bañ mu utiliser waat bant bi. bu xëy see ñëw gis li mu defaran ñu yàqu ko. mu jaaxle jël loxo yi taf ci bopp bi te xamul ñi koy def te amul pexe. sunu borom ni ko wutal xaj nga yeew ko fi mu lay gardeel bu ngoonee booy wàcc boo ko fi bàyyee bu nu dikkee pour yàq rek wala ñi ko yàq ji dina bëw. moo tax mu wutan xaj pour yor ko foofu. moo tax xaj am na fu mu daganee boo ko jëlee pour mu gardeel la wala sàmm mën na yor xaj. sàmm mooy ki nekk ci àll bi yor ay xar ay bëy ay nag yooyu di sàmm kooku lislaam may na ko mu yor xaj. ki amul lu mu fayee gardien par weer te këram it alal la nga fa wala am na fa lu fa nekk bëggul koo yàq mën na yor xaj ci buntu kër bi pour xaj ba gardeel ko kër gi kooku lislaam nangul nag ko. sunu borom yónni Jibril mu ñëw wax ko mu wut xaj mu daal di wut xaj ndeysaan daal di bàyyi fi muy liggéeyee gaal gi. naka mu liggéey ba wàcc jot mu wàcc ñibbi jël xaj bi bàyyi fa dem guddi jot ndeysaan ñu àndandoo ñëw naka ñu ñëw xaj bi boobu yontu yàlla noox jóg ni aha yéen yàq li ma doon defar. fa la gaa yi soog a commencé bàyyi liggéeyam mu continuer ba gaalam pare sunu borom ni ko ñi la jot a nangul ni maa la yónni woo leen bu ngoonee ngeen génn. animaux yi bu nekk jël ci ñaar ndax gaal gi mi ngi ko defan 3 étages nit ñee nekk ci kaw animaux yi nga xam ni mooy bàyyi ma yi nga xam ni mooy bàyyi mooy yi ñuy yor ci biir kër nekk ci 2e étage bàyyi ma yi nekk ci àll bi yu mel ni ay gaynde ay ñay ak yooyu nekk ci 1er étage. sunu borom ne ko bu guddee ban reer ba pare rek na nga génn dëkk bi. waaye doomam nanguwul woon na ko ba sonn doom ji bañ. xam ko sunu borom nee na ko dama leen a war a duma moom ndeysaan bëgg na doom ji mu woo ko wax ni ko sunu borom day ñëw nangam de doom ji ni ko garaawul bu dikkeet man dinaa seet naka laay def pour sauver sama bopp.
bi mu ci sonne yàlla ni ko kii bokkul ci yow laysa min ahlika pour wax la foofu doom mën na baax baay bon, soxna mën a baax boroom kër bon. yuxrijul xayya minal mayit wa yuxrijul mayit minal xayyi. yàlla dina jël luy dund génn ca luy dee, waaye dina jël lu deet génn ca luy dund. waaye foofoot mooy nit ki mën na jur doomam te doomam du baax, dégg nga. moo tax ba léeg-léeg bul xool ni rek diwoo ko jur nga jàpp ndaa war a mën a mel ni baayam, déedéet. ndax kenn ku nekk yaay fàggul sa bopp, mais doom ji moom nanguwul. yonent yàlla nu sonnee di ko woo, pourquoi? parce que yéenewu ko mbugal mi sunu borom war a indi. sonn ci loolu di ko naxtaan nag yàlla ne ko ma ni kii bokkul ci yow. ah sunu borom nee na ko bu guddi jotee génneel, guddi ko jot na mais génn taal gaalam ndeysaan. naka mu taal gaalam rek sunu borom ni suuf ndox moo am génne ko, asamaan yow it ndox moo am na wàcc ci suuf, suuf di balla ko ndox, asamaan di taw ba ndox ma daaneel tabax ya, daaneel garab ya, ba àddina bi yépp tukki ñépp dee. mais ci weeru tamxarit wii gaalam googu yonent yàlla Nuux yéegan ak rabi àll ya ca nekk, donte ni am na sax lu ca xewoon muy muus la ca xew ba ban ko signalé ñuy wax ni même ki gis lu ñaaw wuru ko di wax sax. ci weeru tamxarit gaalam googu ci la kosta woon fa ñuy wax juudi. pour wax la weeru tamxarit weeru mag la, weeru bari événement la. maam Ibrahima alayhi salaamullah bi mu dajee ku doy waar kooku muy Namrud, seen problème ba nu mu réyee ak fanu jaar. te maam Ibrahima sunu borom subhanahu wa taala baaxe ko même bi muy nekk ndaw mi ngi doon jëfandikoo xelam. waa Baabel ñoom xërëm yooyu ñu doon jaamu maam Ibrahima musu ca jaar. ba ci Namrud moomu bi mu demee ba doon woote ni mooy yàllaat, maam Ibrahima ci xelam mu rafet moom accepté wul loolu. yàlla baaxe ko ba doonte ni sax bi ko la fa ñëw ci alquran ba mu gisee biddiw wa jàpp ni kat mooy yàlla ci moom, parce que booba jëfandikoo na xelam xam na ne bant yi ñuy jaamu du yàlla. te Namrud mii di leen wane ni moom it mooy yàlla bu guddi tey day nelaw xam ne du yàlla. mu ni daal wóor na ma ni man xërëm yi du yàlla parce que yéen a ko defar. mais bi mu toogee sigi xool asamaan si gis étoile mu ni kon lee mooy yàlla, haza huwa rabbi. mais comme que sunu borom baaxee ne ko sax donte ni biddiw bi du kii, waaye moo leen tane tuuti ak nu mën a mel. dëkk bi daal di dem ci Namrud ne ko am nga opposant parce que xale bi ñu wax Ibrahima moom nanguwul ni yow yaa yàlla. Namrud boo ko laaj ko ni ko loo ma xeebee ak lan moo tax nga ni man nekkuma sa yàlla, wala sa yàlla ji ngay wax lan la man lu ma mënul, sinon lu muy def te defuma ko, wala lan nga gis ci moom te gisoo ko ci man. moom ak maam Ibrahima ca dialogue ba, maam Ibrahima naa ko sama yàlla moo def lii ñuy bokkit ba ci maam Ibrahima ni ko daal bu fekkentee ni li ngay wax dëgg la, sama yàlla de weer wi jant bi moo ko teg fiit, li ma bëgg fee moo ko teg nag laa bëgg nga jële ko fa indi ko fiit. Ibrahima bi mu amul pexe dani nan la na ngeen ko lakk, xariquuhu lakk leen ko la wax.
mais ba nu defee seeni pexe gas kàmb ga dugal ca mat takk maam Ibrahima dugal ci biir weer wi di muharram ci la sunu borom subhanahu wa taala muccale maam Ibrahima mu génn ca kàmb ga di dox romb leen yonent yàlla Yunus alayhi salaamullah bi ko sunu borom subhanahu wa taala yónnee muy wootee kenn nanguwul mu sonn lool ci woote bi mu daw dugg ci géej gi gis gaal guy dem mu kalaambitu ca muy ñaan dugg ci te bim ci dugg sax amul paas waa gaal gi doon nappi ñu gis gaal gi nar a suux te loolu musu cee am ñu ni lii de bu musaana am sang bu daan daw jaam bu daan daw sangam rek ñaare moo daan tax gaal gi bëgg a suux ñu laaj xamuñu parce que ñu nekkan ci gaal gi bari na ñu ni nan ko tegoo bant bin koy tegoo bant ci la bant ba dal ci maam yontu yàlla Yunus bin xamee ni moom la ñu ni ko dañ koy jàpp sànni ko ci biir géej gi ndax benn bakkan bu faatu moo gën gaal gi yépp di suux ñépp di ñàkk seen bakkan bin ko sànnee ci géej gi rek benn jën wann ko ndeysaan mu boole ñett lëndamaayu géej gi ak lëndamaayu biiru jën wi ak moom lëndëm gim lëndëm ndax mer lëndëm la mu nekk ci biiru jën wi ci la doon wax na laa ilaaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin ci weer wii di muharram ci la ko sunu boroom subhanahu wa taala muccale jën wi bi mu koy gëq di ko sànni ci wàgg gi géej gi ci weer wii di muharram ci la ko génnee pour wax la weer wi weeru màgg la bari na lu ci xew yonent yi bari na lu ci xew ba ci yonent yàlla Yuusuf sax ci weer wi la mucce ca kaso ga prison ba weer wii di muharram pour wax la rek weeru jaamu yàlla la weeru tuub la weeru mucc la weeru sellal la weeru ñaan la parce que gis nga yonent yi ci leen jaar ak situation yi nekkan mais teewul ci weer wi ci leen sunu borom subhanahu wa taala muccale kon weer di ci jaamu yàlla baax na waaye amaa nag ñun dem nan ba dugal ci loo xam ne ci tamxarit bokku ci li ciy sunna mooy woor moom la ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam def woor moom sunna la ci mais yi ci des yépp yu ci bari ñun ñoo ko ci boole moom weer wi nag mooy datu jullit moom leen wax hijriya te Omar ibnu Xattaab moo ko indi parce que booba ñoom daanan juum ci atum masixiya léeg-léeg daanan jàpp sax ci yeneen at naa ay amul fiileeg ay amul waba muy atum mbas ma ak atum éléphant ya Omar ibnu Xattaab moo indi kat bi nu jugee Makka dem Medina ci la indikat ni nan jël kii ñu def ko sunu dat sunu at moo war a ñuy wax amul hijra mooy atum gàddaay ga fi ne ñoo ngi ci 1445 loolu xew na ci maam Ibrahima déggal Seydina Omar ibnu Xattaab
moo ko indi. bu dee reer bi waa Banu Umayya ñoo ko doon feetu parce que ñoom ñoo jote woon ak waa Xurays ba la ca xew ak ñenu ca rey deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñoom ci leen doon feetu di wane ni kat gañe nan rey seeni nag waa Banu Umayya. kon reer bi fi na ñu jàpp ni reer itam xarit reer bi du farata du diine du dara li ci am solo daal di ci diine accepté ko mooy woor. lelli ci say web baax na sunna la tusngalu ci sunna la parce que nee nañ tusngal ku koy faral di def rek mën nga bañ a gumba. rafet na nga dimbali ci jiram parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale ni kër gu am jirim te nu yërëm jirim ba kër gu mooy kër gi gën ci kër yi. kon dafay rafet dafay jaadu bokk ci sunna nga yërëm ci jirim bu ne yërëm ci jirim nag ñeewante ko mooy yëkkati lu am solo jox ko da ngay dégg ñaan raay boppu jirim raay bi waxuñu nga jël sa loxo di raay ci bopp bi déedéet yëkkati lu am solo teg ci loxoom. wala nga xotti yére yu baax yu rafet jox ko waaye nit ñi ñoom ci aada jàpp ne da ngay ñëw jàpp bopp bi nii jël sa loxo di ca raay nii. raay googu ni ko lislaam waxee mooy yërëm ko dimbali ko loolu sunna li ci muy jirim. yaatal ci sa njaboot it nag xam naa ni moo tax mag ñi indi reer bi mooy ku ci man teral ci bégloo ci say njaboot mais du reer mën a nekk añ mën a nekk ndékki te fi mu ne même reer bi nit ñi jàpp na ni cere rek la war a doon déedéet du diine du dara lu la neex ngay reere waaye fi mu ne guddi itam xarit moom ñépp cere rek te du diine du dara. bu 2 heures jotee ñëpp commencé di yëkkati di yàkkalay cere ndeysaan yàkkale bi sax baax na teraangale mooy dimbalante loolu lislaam rafetlu na ko waaye reer bi moom du farata te kenn waxul ne force dana war a togg cere déedéet loolu du diine du dara du diine du dara waaw loola neex mën nga koo togg muy béggal sa njaboot rek. jàng ci alxuraan ku ko man baax na naafila ci sa kemtulaay kartan baax na. mag ñi nag dañoo aman cax masalan boo déggee ñu daan wax naa ku ci suuru dootoo si boo suuratee déwén la ça veut dire que mooy at mu bees ci jullit yi boo suuru rek 2e jour ba yaa ngi dugg ci maneen at ma ca des foofu yu façon cax yooyu la ñu aman daan ko cax. am na ay ñaan yoo xam ne ku ko ci defit baax na naafila ci ak jàng ci alxuraan saraxe ci wàññiwul dara ndax jamono ju nekk nu jamono ba toll rek boo ci jaamu yàlla ba noonu lay foore waaye boo ci mooy yàlla ga noonu lay foore. amaa lii nuy def nag góor ñi sol yére jigéen ñi sol yére góor ñu naan taaja boon danoo yàq baat bi baatu arab la taajabu la yéemu leen war ngeen a waaru lii doy na sëkk waar deretu yonent bi ngeen rey ko. waa Banu Umayya ñoo ko doon feetu di ko neexu di ko manifesté woo ñun nag ñu di ko raaxal loo ci bu bis baa ñi yor seen i ndënd di tëgg góor ñi sol yére jigéen ñi sol yére góor loolu du diine loolu lislaam nangu ko loolu dafa xaram ñu ci jaar di ci sàccaale ay xale di ci réer
taajjabu mu war ngeen a waaru de war ngeen a tiit de war ngeen a jaaxle de deretu yonent bi ngeen def ko nii waaye ñun koy defee xawma taajaboon ndeysaan nit ñi sanga leen di yéeram baax na ku ko man ay ñaan yoo xam ni def ko wàññiwul dara comme xasbunallahu nixmal wakil nixmal mawla wa nixmal nasir ku ko man 70 fois baax na dégg nga moom it wala ku man subhanallahi mil al mizan wa muntaha al ilm wa mablaga rida wa zinat al ars la maljaa wala manjaa min allahi ila ilayhi subhanallahi adada safhi wal watri wa adada kalimatillahi tammatin kulliha as'aluka salamata bi rahmatika ya arhamar rahimin wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim hasbunallahu ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir wa sallallahu ala sayyidina muhammad xayru xalqihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ku ko man 67 fois ñaan gi boroom xam-xam yi nee nan képp koo xam ni jàng nga ko bu sunu borom doon wàcce balaa ci at met yow di nga ci mucc ñu ni ko waxee sunu borom subhanahu wa taala dina la musal bi at ni nga ko waxee mën nga cee fekkee at ma ca des muy atum déwén waaw mais ama mbokk yi daal loolu lañ indi woon ci tamxarit pour wax la xew-xew yi li ci jaar ci ay yonent bari na liit moo ci sunna koor gi mais yeneen yiñ ci boole yépp rey nag yépp yooyu du faratu dara bànneexu bakkan dong la ñoo koy fooye waaye du dara togg cere jeet du force boo xam ne diine la wax da ngay togg cere déedéet lu la neex mën nga koo togg soo amul dara sax bu la neexee nga reere ndox parce que lekk gi amu ci benn kit du ci diine du dara taaja bun bi nit ñi defit du diine du dara lu kenn nangu nit ñi rek ñooy fowe seen diine bu ko defee mbokk yi loolu lañ indi woon ci weeru muharram pour ñu xamante ni daal weeru màgg la weeru tedd la weeru jaamu yàlla la weeru sellal la weeru saraxe la weeru woor la weeru jàng alxuraan la weeru tuub la parce que yonent yu bari biñ ci tuubee ci la leen sunu borom subhanahu wa taala jéggal feebar yu bari ñu ni même ci yonent yàlla yanqubaat wànnent woowu moo wànnent dem ba mu jural ko gumba ngir lan doomam jooju bi ñu ko yóbboo mu di ko jooy yu métti ya dem ba bëtam ya mujj wànnent kat ci weer wi ci la ko sunu borom subhanahu wa taala defale sifa ba bëccë dellu siwaat di gis ak yeneen ak yeneen ak yeneen bu ko defee mbokk yi loolu lañ leen indi leen bala ñuy tàggoo nag xam naa ñu nuyu ku mel ni sunu xaritu bopp sunu mbokk dem ba cité avion cité Alaaji Malick ci monument di nuyu koo xam ne kenn la ci ñun muy Seydina Hassan sëñ Assane Jaxate di magu sëriñ Assane mbaaxam buñ ko doon wax fii ba suba du jeex ku baax la ku laabiir la ku dal la ku am diine la Assane maa ngi lay nuyu bu baax maa ngi lay ziyaara di nuyu sa rakk jooju nga ma boole leen muy sëriñ ndeysaan mooy bi nga nu boolee keroog sonn na ci lool ndeysaan lu nekk rek mu jàpp ci Assane ku baax la wallaay li nga gis ni ma sol ko nii di def émission bi Assane Jaxate ndeysaan mooy ki mu ko jox boo defee Assane ñoo ngi lay ziyaara di la jox sa wàccuwaay di la jaajëfal di nuyu waa kër gi ñëpp nag mais su ma génnee foofu maa ngi dem ba mbarak lu xulee di nuyu sama xaritu bopp sama doomu ndey koo xam ne kenn la ci man muy Mor Njaaye Ndooy ku baax la kooku mbaaxam kenn mënu ko wax Mor xol bu rafet la yor Mor ku laabiir la Mor ku tabe la ndeysaan Mor maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziyaara di la jox sa wàccuwaay Mor mooy ki nga xam ne ci man lépp lu ma jàpp bu ma Mor bàyyi loo ma bàyyi su ma ñaan nit ma may ko kon Mor maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay bu ñu génnee ba foofu ñoo ngi nuyu moom it ku mel ni yaa Adja Sina bu kan ca Sopris taaliba Cheikh ñoo ngi koy ziyaara di ko jox wàccuwaay
yaay Seynabou ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm yal na la ko yàlla defal ko sa njaboot. mais dañuy dem ba Ouest Foire di nuyu yaa Adja Umu Xayri si sama yaay booy maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziyaara di nuyu Ndey Maguette Mohamed Moussa Falit maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu mbokki Ouest Foire yëpp. mais dañ dem ba Mbambilor si comico 5 yaa Adja Mbéri Diop mooy mënuñu ko bañu nuyu yaa Adja Mbéri ku baax la ku bëgg diine la Baye Fallou Seydina Mohamed Baye Fallou Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu yaa Adja Mbéri dundal at yu baree bu ko fee mbokk yi xam naa ni rek ñu ngi leen di jox dig daje ba àjjuma bii di ñëw insha allahu yàlla may ñu dund ak fekkee in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah